ah ma ne weer wi ñu dugg weer wi bu nekk ci ñun di ndokkeel moroomam ci at mu bees mi weer wi nga xam ne moo tàmbali at mi nu ko wolof di tuddee ah loolu musiba la loolu musiba la loolu weer wi kay yéen ñëpp xam ngeen ko da ngeen xamul ne xam ngeen ko rek ndax ba ah déedéet weer wi kay yéen ñëpp xam ngeen de non xam nga weer ci biir weer yi bés bu set nit ñi ne la nangam ji kañ la lu ngeen li ñuy laajte naan kañ la lan la mu nga weer wi mooy tam xarit waaw weer wi tam xarit la tudd ci woon waaw weer wi mooy tam xarit waaw weer wi mooy tam xarit léegi nag ci biir weer wi dafa am bés bi nga xam ne ci la ñuy moo ci gën a màgg muy ashura muy fukkeelu bés bi ba tax daanaka ñu bari fukkeelu bés bi la ñuy jàppee ne mooy tam xarit waaye moo tax ñu tuddee ko kon weer wi ndax booba njaayeen ni mën nañ ci def lu leen neex ci xeeti bernde ba te njóobeen ni duñ la mën a wax dara wala luñ la waxi doomeer maanaam mën nga ci sax tam sa xarit te doomeer xam nga weer loo gis ñu tuddee ko rek am na lu ràññeeku ca loola lu tax ñu tuddee ko loola mi ngi mel ni nga ne weeru tabaski mooy weer wi ñuy amal tabaski pourtant weer wi tabaski la tudd bés bi tudd tabaski tam xarit it noonu weer wi tam xarit la tudd mooy muharram weer wi ci topp tudd safar sood fa ra dégguma mani safar bi si mu arab la ko jëlee déet waaw safar bi arab la maanaam tudd waxuma wolof bi de arab bi laa waxaguma wolof bi maanaam muharram mooy tam xarit safar mooy digg waaw digg waaw wolof nag weeri wolof yi nag dafa am ñaari digg moo tax bii mooy digg gàmm mooy weer wi dox diggante tam xarit ak gàmm moo tax ñu koy wax digg waaw weer wa ca topp mooy rabiu al awwal rabiunil awwal mooy weeru gàmm weer bu nekk digg tam xarit ak gàmm mooy digg gàmm mooy digg gàmm mooy safar mooy gàmm waaw rabiul awal mooy le premier printemps lépp ndax yonentu sallallahu alayhi wa sallam c'est le printemps éternel sallallahu alayhi wa sallam rabi mooy printemps mooy printemps waaw ndax printemps dafa naat ñaari rabi moo am nag mooy printemps bu njëkk ak printemps bu ñaareel printemps bu njëkk mooy rabi al awwal mooy bu njëkk yonentu mooy le printemps le premier le printemps par excellence éternel mooy mooy naataange bi sallallahu alayhi wa sallam mooy weer woowu ci la juddoon moom la wolof di wax gàmmu rabiu thani mooy printemps ñaareelu printemps moom la ñuy tuddee rakki gàmmu
athani doon al thani kenn du ko wax athani ngay wax parce que tha solo lettre la mu ngi mel ni kenn du wax wal shamsi wash shamsi ngay wax kenn du wax al-rahman ar-rahman ngay wax parce que solo lettre bu toppee ci al duñu jàng lamba dafay soppeeku shadda te alphabet bi jàngoon nañ ne 28 lettres yi 14 yi solo lañu 14 yi luna mooy qamar nga bi nga ne qaaf al qamar ngay wax parce que luna lettre la wal qamari rabi' athani mooy lolli rabi' mooy lolli rabi' mooy lolli lolli mooy printemps rabi' mooy lolli waa printemps mooy lolli ci wolof waaye ci turu weer yi gàmmu la ak rakki gàmmu waaw mais firi bi ma laaj ne ma lan mooy rabi' ci wolof ca Saalum rabi' mooy lolli mooy printemps mooy printemps al asani mooy rakku gàmmu rabi' athani mooy rakki gàmmu waaw leer na amaguñ na ñaata weer am nañ lan ak lan Tamxarit digg gàmmu Tamxarit safar gàmmu da ngeen di wax soit da ngeen di wax wolof wala ngeen wax yaaram hein da ngeen di wax wolof wala ngeen wax yaaram wolof wax nañ tam xarit ñaareel bi safar déedéet non digg gàmmu ñetteel bi gàmmu ñeenteel bi mu ngoog léegi nag ñu continuer wala balaa ñoo continuer ma ñëw ci bu ci nekk ci ñoom ci arab bu njëkk bi ci arab muharram mooy weer wu njëkk ci weeri at mi tuddee nañ ko muharram ndax benn la ci ñeenti weer yi gën a sacré ba ci arab yi njëkk l'islam sax daanuñ ci xeex moo tax ñu tuddee ko muharram le mois sacré waaw mois dafa sacré ba ñu araamal ci ku ci xeex ñaareel bi ci arab ñu tuddee ko safar nag tuddee nañ ko safar ndax safar dafa am munasaba ak chiffre mooy zéro parce que yaaram ñoo jàngal tubaab yi même chiffre zéro moo tax zéro ci safar ci chiffre la jógee dégg nga ku ñuy wax al imam al Khawarizmi nga xam ne mooy le père de algorithme bi tax tey ngeen may déglu ma leen di déglu ci technologie bii ñu yore le père de li ñuy tuddee algorithme wala algorithme ak algèbre mooy al imam al Khawarizmi moo tax tey Occident xam li ñoo tuddee chiffre mooy zéro safar nag lu tax ñu koy tuddee safar parce que bu muharram jeexee ci la arab yëpp daan génn kër yi kenn du fa nekk ndax ñëpp a ngi ci guerre ba di xeex ñëpp a ngi ci waaw dégg nga de bu ko defee ku ñu dajeel bu fekkee ne ñoo la gañe la nga amoon ci bagage yëpp la ñuy jël ba dootoo deseeti zéro ñu koy wax safar
waaw foofu la yaa ngi dégg rabiul awal moo ko rabiu thani jamonoy lolli la ndax jamono la joo xam ne dafay naataange ja moom la ñuy moo tax ñu ne rabi bu njëkk ak rabi bu ñaareel weeru lolli gu njëkk ak lolli gu ñaareel da daan fekk àll bi yëpp naat ñu tuddee leen ko donc rakki gàmmu mooy deuxième printemps. mooy deuxième printemps. gàmmu mooy premier printemps. waa kay léegi nag jumada al ula moo ci topp mooy sixième bi jumada al ula. cinquième. cinquième la fan lañ cinquième waaw mooy jumada al ula sorry cinquième jumada al ula mooy cinquième. moom amul tur ci ankay mooy rakkaati gàmmu. rakkaati. rakki gàmmu rakkaati gàmmu. rakkaati gàmmu. jumada al ula. jumada baat bi mu ngi jógee ci jamada juy firi way na ndax jamono la joo xam ne jamono sedd la daan taseel ndox mi daal di nga xam ne ndox mi dafay dajaloo way ñu ne comme genre layu wala jumaadal ula xam nga ndox bi jamono la boo xam ne dafay sedd mu ngi mel ni par exemple glace gi bu ñëwee neige bu ñëwee ni muy dajaloo noonu xam nga loolu ci boppam jamaat la xam nga ndox bu dajaloo noonu mooy lu way su tasaaroo mooy bu seeyee mooy tasaaroo na maanaam ndox mi ni muy concentré jamonoy sedd nga xam nga ndox bi dafay concentré wu ba nekk neige léegi nag temps boobu la daan tomboog moo tax ñu tuddee ko jumada al ula waaw dañ jigéen la nag jumada al ula jigéen la moo tax ñu ne al ula parce que al awalu mooy góor al ula mooy jigéen al awalu mooy bu njëkk rabiul awal jumada comme jigéen la ñu ne jumada al ula mooy cinquième mois bi sixième mois bi mooy al jumada al thaniya mooy ñaareelu jumada mooy jumada al thaniya mooy sixième mois wala ñu ne am na ñu koy tuddee jumada al axira mooy jumada bu mujj ñaar yëpp baax na wala neex nga ne jumaadal ula bële nga ne bu mujj bi nga ne jumaadal axira wala jumaadal thaniya. thaniya mooy deuxième. waaw thaniya parce que jigéen la. mun a wax thaniya jumaadal thaniya. rabi' thani ngay wax parce que rabi' góor la. le printemps. rabi' thani. waaw. rabi' góor la moo tax nga ne rabi' al awwal ak rabi' thani jumada jigéen la moo tax nga ne jumada al ula ak jumada thaniya mooy cinquième et sixième mois. léegi nag jumada thaniya mooy maamum koor moom la wolof di wax maamum koor maami koor waaw maamu koor mooy jumada al thaniya. léegi nag xanaa sa tukoor moo si topp. déedéet sa tukoor amut. wala yaayam. ñaata weer lañ am. 6. septième mois mooy rajab. septième waaw mooy rajab. weer la wu màgg moom it mooy quatrième weer ci weer yu sacré yi mais moom kese moo dendul ak yeneen yi ñett yi ñoo dend ndax muharram avant nga yegg ci muharram tabaski avant nga yegg ci tabaski dul qaada ñett yooyu dinañ ci yegg si
waaye rajab moom mooy weer bi nga xam ne ci mois yu sacré yi la waaye dendul ak benn. buñ ne rajaba mooy bàyyi na xeex, wala rajaba shay'a màggal na ko, ragal na ko, ndax fa màgg moom weer wi. donc rajab benn mu ngi ni jël gi ñuy rocci seen guntux yi ba dootuñu xeex, wala arrêté gi ñuy arrêté xeex, ak màggal gi ñu màggal weer yi, moom la ñuy wax rajab. rajaba shay'a mooy haabahu ay azamahu, rajaba ay tawaqafa an alqitaali. rajaba sumiya rajabu rajaban li tarjibihim arrimaax min al asinna li annaha tunzacu minha fala yuqaatilu. rajab mooy ndeyu koor. rajab mooy ndeyu koor. mooy rajab. 8e mois mooy Chaabaan. Chaabaan moom la yonentu sallallahu alayhi wa sallam di wax ne weer wu màgg la, waaye dafa nekk ci diggante ñaari weer yu màgg ba tax ñu bari duñ ci bàyyi xel. Seyduna Usaama daf ne yonentu, man de gis naa la ngay woor ci Chaabaan loodul woor ci beneen weer. mu ne ko Chaabaan weeru màgg la, waaye dafa nekk ci diggante ñaari weer yu màgg, ñu bari di ko sàgganee. te saa yu nit ñi sàgganee jaamu yàlla rek dafay jox jaamu yàlla ga yool bu ëpp jamono joo xam ne nii ñëpp bàyyi nañ ci xel. moo tax mag ñu bari buñ julliwaan timis ba noppi ñëpp di reer yi, ñoom ñu naafila ba gaye jot, ndax heure la boo xam ne ñu bari reer la ñuy soxla woo, duñu tal julli. saa yu ñu sàgganee jaamu yàlla rek jaamu yàlla dafay gën a bari yool, dafay gën a màgg. loolu benn la ci particularité Chaabaan. beneen bi mooy yonentu sallallahu alayhi wa sallam wax na ne weer la woo xam ne ci la ñuy présenter suñ jëfi yàlla, ci la ñuy présentation annuelle. mu ne ma bëgg nag bu ñuy présenter samay jëf fekk maa ngi woor. te Ndey Aysatu nee na gannaaw weeru koor amul weer wu yonentu daan woor wu ëpp weeru Chaabaan. ñu ne tuddee nañ ko Chaabaan ngir ne dafa mel ni aw xur la wu nekk diggante rajab ak ramadan. ñu ne tuddee nañ ko Chaabaan ngir nit ñi dañ ci daan topp xur yi, topp àll bi di wut ndox. ñu ne tuddee nañ ko Chaabaan ngir ne arab dañ ci daan tàqalikoo, dégg nga, ngir xeex yu wuutee yañ daan xeex. gannaaw toog gi ñu toogoon ci rajab kenn du xeex, bu Chaabaan jotee ñu jóg tàqalikoo. dégg nga giir yi nga xam ne arrêté woon nañ xeex ndax rajab ni mu màggee, bu rajab bi jeexee ñu génnaat continuer seen xeex ci Chaabaan. ñu ne looloo tax ñu tuddee ko Chaabaan. Chaabaan mooy baraxlu, loolu moom ñëpp xam nañ ko ci. baraxlu. waaw moom la wolof di wax baraxlu. baraxlu. 9e ma ne mooy damay dégg souvent ñuy wax que ni am na yu bari yuñ siy tere. weeru baraxlu. weeru barax. xaw ma luñ ciy tere de, waaye xam naa luñ ciy digle. luñ ciy digle bokk na ci woor, bokk na ci yonentu sallallahu alayhi wa sallam nee na guddi gi nga xam ne mooy guddi fukk ak juróom, yàlla dana ci wàcc ci nam yellee ci moom, xool jaam ñëpp baal leen ba mu des ñaar. ñëpp lay baal nag, ñëpp ba mu des ñaari nit. ki ko boole ak keneen ak ki meroog moromam.
ki ko boole ak keneen. ak maanaam kuy bokkaale. waaw maanaam moo xam keneen la ko booleeg wala leneen ki koy bokkaale ak mushaahin mooy koo xam ne am na lu mu dencal moromam ci lu jaaduwut ci xolam. waaw ñaar ñooñu la dul baal. waaw ñaar ñooñu de yonentu nee na yàlla du leen baal waaye ku dul ñooñu waaw yeneen i xadis yu bari rod nañ ci nag waaye lii ci gën a wér. lii ci gën a wér. am na ñu ne sax mooy guddi gi nga xam ne ci la yàlla di dogal yëpp waaye li gën a wér mooy guddi googu guddi laylatul xadri la. ma ne am na ñu ni wax ne sax guddi googu li war a xew ci at mi yëpp ci la ko yàllay dogal waaye li gën a wér mooy guddi googu mooy guddi laylatul xadri. waaw léegi boo ko defee shawarma rek nga dencal ñu ci borom shawarma bi nga bañ ñi ci fàtte. wala nga mute sa bopp ngir suñ xel bañ cee nekk. juróom-ñeenteelu weer wi boobu moom ñëpp xam nañ ko mooy weer wi topp ci Shaabaan. mooy Ramadan moom la ñuy tuddee weeru koor ci wolof. tuddee nañ ko Ramadan ngir ne jamono jim daan tombe dafa daan tombe mu tàng. Ramadan mi ngi jógee ci ramadu ji firi tàng na. dégg nga wala ramadatil xijaaratu xeer wi tàng doj bu tàngee ba boo ci tegee sa tànk mu lakk la ndax jeexital gis jant bi jeexital ci moom ñu ne foofu la tur wi jógee. am nañ nag ci ñooñ yàlla ñu ne tuddee nañ ko Ramadan ngir ne dafay lakk bàkkaar yi yépp ni safara di lakke mat ndax yonentu sallallahu alayhi wa sallam nee na Jibril wax na ko ne ku fekkee weeru koor ba mu jeex ta baaluñ la nee na toskare nga waxal wala yàlla na torox waxal amin. nee na ma ne amin. mu ne Jibril ne ku dund weeru koor ba mu jeex te yàlla baalul la kañ la lay baal. in lam yuxfar lahu fa mata weer woo xam ne loo ci def rek ñu baal la boo wooree ñu baal la boo jullee ñu baal la loo def rek ñu baal la ngay dund ko ba mu jeex te kenn baalu la nga topp série dina ma neexi ba tax baaluñ la. wala dina ma neex amatut. est-ce que dañ ko laajte xam naa ne daal mu gën a xam yi am ak yi amul de. nangu leen a tontu de waaye baax na. ndeysaan. à propos de Shaban yaa imaam xanaa mu lu wax ne doo nekk ci dëkk boo xam ne du dëkk jullit sa jaamu yàlla ci lay gën a gaaw a nangoo tamit. benn nitu yàlla bu baax de daf daan dem Ghana. nee na moom yàlla dafa ko fa booleeg ñu bari bu leen ñu koy ñaanloo mu seetlu ne daal amul ñaan guñ ko fa ñaanloo wala soxla buñ ko fa ñaanloo te fajuwut ba ñu tuddee nañ ko fa doom lu ne defal nañ ko foofu. mu ne waaye bi mu ñëwee Sénégal ñaan buñ koy ñaanloo dafay gis ne daal ñaan yi du nangu comme ni ñaani Ghana yi di nango ca jamono jooja. nee na mu jàmbatal ko Alaaji Ibrahima Ñas radiyallahu taala anhuma mu ne ko nee na bàyyi ne ko Ghana dafa lëndëm mu ne ko boo fa ne yaa rabbi dafay mel ni nga fekk àll bu lëndëm nga taal fa làmp lu mu tuuti dafay leer naññi ndax lëndëm gu bari gaata.
mu ne boo ne yaa rabbi rek xadara yàlla bi lu mu fay dégg yaa rabbi du bari daf lay gaaw a tontu mu ne ko boo ñëwee Sénégal nag dinañ la dégg waaye comme sondeel nga yore nekk ci suufu ay jant mën naa am sa sondeel bu leeraay gi du feeñ. mu ngi noonu waaye loolu muy dellu rek ci laaj boobu fu mu jafee rek dafay gën a am njëriñ. yonentu sallallahu alayhi wa sallam nee na jaamu yàlla ci jamono joo xam ne jaamu yàlla dafa jafe nee na yool baa ngi toll ni gàddaay fekk si ma. waaw maanaam yoolu gàddaay fekk yonent bi Medina. nee na bu maanaam al ibadatu fi l harj mooy jamono boo xam ne lépp a jaxasoo jamonoy fitna comme suñ jamono ji nga xam ne madda mooy matérialisme dafa not spiritualité. yonentu sallallahu alayhi wa sallam nee na nag jamono jooj buñ ca tolloo képp ku fitna terewuta def li nga war a def nee na dinga am yoolu ku gàddaay fekk si ma fii Madinatul Munawwara. maanaam jaamu yàlla jamono ak barab bu mu jafee nga góorgóorlu ba def ko yow sa yool moo tax yonentu sallallahu alayhi wa sallam dafay wax saxaaba yi ne leen jamono ngi ñëw am na ñoo xam ne seenu jaamu yàlla dana tolloog jaamu yàlla ay juróom fukk ci yéen. ñu saxaaba yi ne ko juróom fukk ci ñun wala juróom fukk ci ñoom. yonentu sallallahu alayhi wa sallam ne leen juróom fukk ci ñoom ci yéen laa wax. seetal loolu parce que saxaaba yi am nañ ko leen dimbale ndax yonentoo ngi nekk ak ñoom. xam nga yonentu nekk ak yow rek doy na motivation. tawfeex la de lool. waaw yonentu nekk ak yow doy na motivation. yonentu ne leen inna min waraikum zaman sabr jamono muñ mi ngi ci seen kanam. lil mutamassiki fihi ajru 50 shahidan minkum boobu sax a gën a garaawate. ki jàpp diineem ci jamono jooju yàlla dana ko jox yoolu juróom fukki martir ci yéen. lu tax waaw parce que xam na ne waaye xam nga loolu li muy wane mooy bëri na loo foog ne jaamu la te fekk du jaamu bakkan la bakkan. waaw ndax nee na jamono la joo xam ne ki ci téye diineem mi ngi mel ni ku téye xalu safara. mu ne ki ci téye diineem mi ngi mel ni ku téye xalu safara moo tax ki ciy jëf yàlla dana ko jox yoolu juróom fukki góor juróom fukki waaye ci yéen. ñu ne ko juróom fukk ci ñun wala ci ñoom mu ne juróom fukk ci yéen. lu tax parce que téye diine dafay jafe. léegi nag ku nekk ci ñun na xool ndax yëf yi mel na ni safara ci moom wala melu ko rek su ko melul rek mooy yeggaguñ foofu nañ yàlla defal tawfiq ndax dañu toll foo xam ne lixlaas dafa jafe. waaw lixlaas jëf sax dafa jafe waxuma la ak jëf ju ànd ak lixlaas
waxkat ba mu ne man shahada al ixlaasa fi l ixlaasi ixlaasuhu yaxtaaju lil ixlaasi nee na ki gis ne mi ngi sellal sax soxla na sellal. parce que waru see gis ni mi ngi sellal. waaw ki gis ne mi ngi sellal nee na kooku soxla na lixlaas ndax ci la gis sa bopp yem. boo demee nag ba gis ne yàlla ay jëf boobaa dootoo mën a ngistal moom ndax kenn du ngistalu ci jëfi jàmbur. kon juróom-ñeenteelu weer mooy weeru koor nag xam ngeen ko moom. moom doylu na wëlis ñu koy waxtaane doy na ko rek ci la alxuraan wàcce. doy na ko rek ci la laylatul qadri nekk. yonentu sallallahu alayhi wa sallam daan sonn lool pour dajeeg guddi googu ak li ko yàlla defal yëpp sallallahu alayhi wa sallam ndax mu daan li'tikaaf ci weeru koor ndax guddi la goo xam ne yàlla waxul ca ne jaamu ca yàlla mu ngi tolloog junne weer daf ne moo gën ku nekk nag ci sa xelal ak ci ngëneelu yàlla la sa multiplication di aju. am na ñoo xam ne moo ko gënee junne lu ëpp junne moo gën junne weer mën naa am gënee na ko milliards yi yoon junne weer. am na koo xam ne yees na lool am na koo xam ne ëpp na lool. fukkeelu weer wi mooy shawwal. tudde nañ ko shawwal ngir jamono la joo xam ne léppay wow da ngay gis ne que gëlëm yi seeni naka lañ koy tuddeeti seeni ween la maanaam li ñuy ratt am na beneen tudde bu dul meen noonu am na nuñ koy tuddee bu dee nit la ñuy wax ween bu dee gëlëm am na beneen tur teewul ci sama xel da ngay fekk dafa fendi seeni ween fennee amatuñu soow mooy jamono shawal nag ci la ñuy julli korité bés bu njëkk ci shawal moom la ñuy tuddee wori wala bu dee saalum ñu ne xori wala ñu ne kori waaw wori wala xori wala kori waaw. weeru shawal mooy korité wala feet bi bés bi. non korité mooy feet bi weer wi mooy kori wala xori wala wori mooy shawal mais korité mooy bés bi ñuy feete. shawal nag ci la ñuy woor juróom benni fan yi wala ci lay tàmbali ndax yonentu sallallahu alayhi wa sallam nee na ku woor weeru koor ba mu jeex nga teg ci juróom benni fan yi shawal mel na ni woor nga at mi yëpp wala mel na ni woor nga jamono mooy soo ko wooree boo ko defee at mu ne ndax bu dee weeru koor yi dana la ci fay lum tuuti fukki weer ndax yàlla boo defee benn li gën a tuuti ci lim lay fay mooy fukk. boo wooree juróom benni fan ñu def ko muy juróom benn fukki fan mel na ni ñaari weer la ak fukki weer yële muy at mi yëpp waaw. yonentu nag sallallahu alayhi wa sallam dafa ne thumma atba'ahu sittan min shawwal nag min bi mën na firi juróom benni fan ci shawwal. imam Malik nag nee na min bi mooy tukkee ci shawwal rek
mooy à partir de. pour imam Malik moom juróom-benn na nga déedéet na nga woor juróom-benni fan à partir du mois de Shawwal du mois de à partir de ce mois maanaam li ko tàmbalee Shawwal ba weeru koor di ñëwaat boo ci wooreen juróom-benni fan pour imam Malik am nga li Yonent bi wax. But you have to danga koy yéene du tout juste boo paree koor gi rek nga enchaîné ko. waaw loolu mooy li nga xam ne moo gën a siiw moo teyit moo gën a wóor ndax dafa am boroom xam-xam yoo xam ne foofu lañ ko yemale waaye imam Malik moom déggam mooy min bi mooy à partir de from Shawwal not of Shawwal parce que min dafay firi from dafay firi of. from Shawwal ba koor bi di ñëwaat. waaw parce que min dafay firi of min dafay firi from. from. déedéet du baax dafa dégg rek baax na kay waaye loolu dégg la waaw loolu dégg la waaw loolu dégg la dégg. léegi pour am kii boobu noonu il faut nga am intention ni da ngay war Shawwal. déedéet dégg la wax ji de dégg la wax ji de loolu su fekkee ne li ëpp ci borom xam-xam yi li ñu wax mooy il faut koor gi mu nekk ci weeru Shawwal su fekkee li imam Malik wax mooy su weeru koor wi jeexee ba koor gi di ñëwaat saa yoo ko ci wooree rek am nga juróom-benn from maanaam starting from Shawwal loolu it has nothing to do with Shawwal bu fekkee ne dégg na imam Malik la so you don't have to yéene you just have to yéene woor juróom-benni fan not of bu fekkee ne da nga ne of Shawwal mooy dégguloo ni imam Malik déggee. imam Malik dafa ne bu Shawwal jotee rek moo xam nga woor ci Shawwal wala nga woor ci Zul Qaada wala nga woor benn Zul Qaada benn ci tabaski benn ba mu mat juróom-benni fan rek wala Ramadan bi di ñëwaat am nga yoolu li Yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam parce que moom nee na Yonent bi jubluwul ne woor gi dafa war a nekk ci Shawwal maanaam woor gi dafa war a nekk à partir starting from Shawwal. léegi même bu génnee Shawwal sax bu fekkee da nga war a da nga bëgg am kii bi xasanaat yi xaw ma kii yi il faut nga yéenewaale yool bi waaw il faut nga yéenewaale n'est-ce pas loolu laa doon wax. il faut nga yéenewaale. yéene que ni nii 6 days yi nga bëgg a woor. waaw 6 days of Shawwal. déedéet 6 days not no you cannot say 6 days of Shawwal bu fekkee génn nga Shawwal. 6 days from Shawwal. waxul ni que ni day même sax bu fekkee Shawwal mois bi passé na nga woor 6 days yi da ngay am comme yoolu ku ko woor ci biir Shawwal bi. but no what you don't understand is this mooy Shawwal mooy temps bi nga xam ne mu ngi mel ni rek nga ne ku dem nu mu tuddati képp koo xam ne ni fay nga sa taxe bi nga ko fayee balaa avril after avril ba avril di ñëwaat yaa ngi dégg joxe nga ci nu mu tuddati charity $1,000 IRS dina la delloo $10,000 est-ce que boobaa 1000 yi ngay joxe after avril da nga war a yéene ne 1000 yi dama koy joxe pour avril wala da nga ko joxe rek after avril parce que li mu bëgg a wax rek mooy temps wu woor gi weer wi lay tàmbali waaye it has nothing to do with that month maanaam yool bi si am sorry peut-être man maa comprendre peut-être yéen a comprendre fi may waxee aussi fi ngay waxee comprendre nañ ko bu baax a baax xam nga lan nga war a comprendre mooy maanaam baatu Shawwal bi ñëw ci weeru ci baat bi ci hadis bi does not necessarily mean 6 days of Shawwal so forget of Shawwal ok
non de maanaam de xam nga yow boo liiree the translation dañ lay wax rek 6 days of Shawwal, right? Okay, but wala Imam Malik yim la bëgg a wax mooy yonent bi he does not mean 6 days of Shawwal. 6 days rek la war a nekk la mean waaye 6 days yooyu bu Shawwal xasee jot rek mën nga ko woor moo xam Shawwal nga ko woor moo xam tabaski nga ko woor moo xam tamxarit nga ko woor. Okay, it's 6 days of Shawwal. It's only 6 days. The word mean Shawwal does not necessarily mean of Shawwal. It means à partir, meaning from, beginning. From Shawwal. Okay, I understand. yaa ngi dégg c'est-à-dire que bu Shawwal xasee jot rek mën ngaa woor juróom-benni fan waaye it has nothing to do with Shawwal. Bu la neexee nga woor ko mu nekk ci biir Shawwal parce que Shawwal le time bi di tàmbale xam nga weeru koor bu jeexee rek xam nga ma def ko mu gën a simple mooy Imam Malik dafa bëgg a wax ne waaw ok maa ngi ok leen non yool bi laa bëgg a wax ne yool bi xam nga Imam Malik lan la bëgg a wax mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ne la soo wooree weeru koor gannaaw bu weeru koor jeexee nga wooraat juróom-benni fan in any month only juróom-benni fan in any month am nga yoolu ku woor at provided that nga woor ko balaa weeru koor yi di ñëwaat léegi nag lu tax yonent bi tudd Shawwal mooy parce que Shawwal is the first month after Ramadan maanaam foofu la tàmbalee waaye the six days then don't have nothing to do with Shawwal it's only 6 days yoo xam ne da nga ko woor nga tofal ko ci weeru koor bi maanaam 6 days yooyu naafila la naafila yoo xam ne da nga ko def teg ko ci 1 month weeru koor bi so Imam Malik daf la bëgg a wax ne la it has nothing to do with Shawwal has nothing to do there it's just the beginning of the time of the fast but it does not have to be of Shawwal léegi nag the majority of the scholars dañuy wax ne it has to be in Shawwal ay di nga am yool bi yaa ngi dégg léegi boo jëlee understand Imam Malik weeru juróomi benn fan yoo woor après weeru koor am nga yoolu dégg nga at mi boo jëlee understand yu ñëlee juróom benni fan yi il faut mu nekk ci Shawwal yow fi nga doon waxee mooy moo ko wooree en dehors de Shawwal it da nga ko war a yéene mu nekk juróom benni fan of Shawwal ma ne la déedéet boo xasee génn Shawwal it's not juróom benni fan of Shawwal anymore it's only juróom benni fan yoo xam ne moom nga woor mu nekk after weeru koor because pour moom Shawwal is not relevant there dañ ko tudd rek pour wan la ne la mooy the beginning I don't know if I'm clear, huh? Okay. Shawwal mooy ñaata weer? 10. Okay. Weer wi ci topp mooy encore mooy digg tabaski. ci wolof. waaw. digg tabaski. moom la ñu wax. ah. mooy Dhul Qaada mooy premier weer ci mois sacré yi tuddee nañ ko Dhul Qaada ndax qaada mooy firi ak toog ndax jamono joo xam ne ci lañ daan toog moo weer wa ca topp ak wa ca toppaat yépp dégg nga duñ tukki duñ xare Dul Qaada weer la woo xam ne duñ ca tukki duñ ca xare waaw maanaam loolu ci arab yi daanuñ ci tukki daanuñ ci xare ndax dafa nekk un mois sacré boo xam ne xëy na ñu ngi koy jàngee ci chariatu Ibrahima ndax ñeenti weer yooyu ba léegi ay weer yu sacré lañ mooy weeru Dul Qaada bii ak weeru tabaski ak weeru tamxarit ak weeru rajab moom la ñuy wax digg tabaski saalum yi nag ñoom weeru digg moom duñ ci maye jabar duñ ci muur jabar xaw ma nag lu tax ñoom daal dañuy wax xaaral ba digg wi passé ba digg wi di kii xaalis da dul am moo tax xaw ma de waaye weeru digg daal ñoom waaye comme nga tukki te boos bi nga ñoom daal weeru digg maanaam ñoom koy digg rek moo xam digg gàmmu la moo xam digg tabaski
weeru digg daal ñoom duñ ci céetale duñ ci maye jabar duñ ci muur. moom loolu man ci weeru baraxlu laa ko daan dégg. waaw loolu xëy na ci yéen la waaye ñun ci suñ saalum de ñun weeru digg moom duñ ko laal. Saalum daal mu ngi noonu xam naa teguñu ko fenn nag wax dëgg yàlla. aada la rek. gëstu ko ko laaj ko maam yi ba xam. aada la rek aada la rek. weer wu mujj wi nag mooy Dhul Hijjati. Dhul Hijjati moom weer wi xijja dana firi aj dana firi at mooy weeru aj gi. waaye weeru aj gi wolof di ko wax weeru tabaski waaye arab weeru aj gi la ci la feetu tabaski nekkit. donc weer yii mooy dul xijjati. Dhul Hijja wala Dhul Hijjati. léegi nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wan weer la gàddaayoon. weeru rajab. ku la ko wax wala da nga koo foog rek. non rajab mooy kii mooy ndayu koor. ok ban weer la gàddaay. yonent bi gàddaayoon woon weeru safar wala. may laajte rek. safar Fatou Kiné Thiam nee na safar. ñeneen ñi. weeru aj bi. weeru aj mooy weeru tabaski. non tabaski kenn du si kii gàddaay. foo teg loolu. tabaski ngay dem defi sa kii ak weeru tabaski du benn de. déedéet weeru tabaski mooy Dul Hijjati waaye déedéet ndax yonent bi muy gàddaay aj nekkagul farata Fatima yow loolu moom ça n'a rien à voir boobu aj nekkagul farata. Yaasin ngeen a weeru tabaski ñi ci des. Dhul Hijjati mooy weeru tabaski. Dhul Hijjati mooy weeru tabaski. xam nga yéen ñëpp yéen a ngi ndokkelante ne happy new year. te at mi atum weer wi mooy weeru gàddaay gi du at mi du mu atum gàddaay gi la. premier mois année bi commencé fi mu gàddaay foofu la commencé. waaw foofu nag loolu laa doon xaar ci yéen ba pare waaye nag te taxut demeewut noonu nag. njuumte gi bu ngeen juumoon wax ne tamxarit la dinaa nangu njuumte gi parce que tamxarit mooy premier mois d'année. waaw mooy premier mois de l'année donc te at mi mooy at hijri la ñu wax. hijri mooy atum gàddaay gi. atu gàddaay gi. waaw da nga gis ne happy hijri year wala happy islamic year. kon weeru tamxarit mooy weer wu njëkk ci at mi nga xam ne mooy de luna wala de hijri calendar. waaye nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gàddaayu tamxarit. yonent bi mi ngi gàddaay weeru gàmmu. waaw. rabi al awwal ci la gàddaay. léegi nag lan moo tax yonent bi gàddaay weeru gàmmu ba pare at mi ñu tàmbali ko weeru tamxarit. donc loolu moo war a nekk question bi. That's a tough question. That's not a tough question. bu ñu delluwaatoon démb fukki. ci weeru juddu bi la. non ci weeru juddu wi la gàddaay.
loolu gàddaay gi maanaam bu fekkoon ne dañuy topp ne weer wi mu gàddaay la ñuy def premier weer konoon weer wi mu juddu ci la ñuy def premier weer muy rabiul awal parce que ci weer wu la gàddaay waaye lu tax mu gàddaay ci rabiul awal ba pare ñu jël premier mois def ko weeru tamxarit. est-ce que du bi xare Xasan ak kii defoon ba ñu am si xaw ma bànneex ak naqar at the same time and then people are ñu koy celebrate xaw ma lan ak lan non wóoruma non parce que affaire Xasan ak Xuseyn loolu it's like decades after the Holy Prophet sallallahu alayhi wa sallam. ok. loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jógee na fi ba saxaaba yu mag yi jógee fi ba Ali jógee fi ba Seydina Xuseyn ñu soog ko rey ca Karbala. ok Seydina Xasan wax nañ ne sax dañ ko posone waaye Seydina Xuseyn mi nga xam ne moom lañ rey ca Karbala loolu juróom benn fukki at ak benn la après gàddaay gi fukki fan la ci tamxarit atum 61. la may jaar kii rek jënd seen famille kii pañe pour kii. yaa ngi Adja Ndioba yaa ngi ci kii bi de yaa ngi ci microphone bi Adja Ndioba ñëpp a ngi lay dégg. 15. xam naa ne déggul ñu moo tax mu foog ne kenn dégg ko. Maodo mos na fa jënd benn. xaaral ma mute ko. mu ngoog. donc Seydina Xuseyn ñu ngi ko mu ngi nekk shahid fukki fan ci tamxarit atum juróom benn fukki at ak benn atum juróom benn fukki ak benn ci gàddaay gi buñ doon xool ci weeru tubaab mu nekk 10 octobre 680. kon loolu joteewul ak donc yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam xam nga ne mi ngi jaayante ak waa Madina pour gàddaay ci weeru tabaski jamono yooyu aj daan na am ndax arab yi daan nañ aj ngir ne aj Ibrahima ko fi bàyyi woon waaye am na yuñ ca boole woon waa Madina yi ñëwoon nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def ak ñoom baya mooy def ak ñoom pacte bu tax mu war a gàddaay mi ngi ko amalee woon ci weeru tabaski donc techniquement weeru tamxarit mooy weer wi ñëw juste après tabaski fekk aj gi jeex ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tàmbale waaj pour gàddaay am ci saxaaba yi ñoo xam ne ñoom jiitu nañu mu nekk ci wàccaay wi tamxarit digg ba weeru gàmmu moo tax comme tamxarit mooy weer wi nga xam ne mooy ñëw gannaaw tabaski ñëpp dellu seeni kër te mooy weer wi nga xam ne ci la yonent bi tàmbalee wàcc moo tax ñu tàmbali ci at mi su ko defee nag boo ñëwee ci bés bi njëkk ci tamxarit googule nga xam ne mooy premier jour année hijriya boo ko doon seet dafay nekk ajjuma premier muharram ajjuma boobu di premier muharram année 1 wala an 1 ci gàddaay gi boo ko doon seet ci calendrier solaire bi mu ngi nekk le 16 juillet 622 vendredi 16 juillet 622 maa ngay wax rek xaw ma yéen a ngi bindam ndéet. yaa ngi bind kay. You repeat, please. Sorry. kon li may wax yow bi ñu ko tàmbalee ba léegi binduloo. ok. loolu sama photo sax li ma am page bi. ok. man de bindul wax dëgg yàlla. ah. dama bind sama fay. wax dëgg yàlla. kan moo ne bindul. Adja Dior. waaw. Adja Dior loolu erreur bu rëy la. moom dafa yéex a ñëw moo tax. waaye de même soo yéexee ñëw sax del bind parce que lépp luñ fi wax nii balaa nga doon xam njëriñ gi ngay bind.
waaw soo paree di nga gis ne jàng nga lu bëree bare te mën naa am li nga dégg mën naa am sax dootoo ko déggaat. dëgg la. Imam damay bind di record at the same time. waaw kon nag jeex na macha allah yow moom yaa ngi jàng. yow yaa ngi jàng. maa ngi jéem. ok yow yaa ngi jàng. parce que bind bi yomb na mais jàng bi après mooy metti. waa bindal rek. li am solo mooy bindal rek dañuy wax ne write the best of what you heard and memorize the best of what you wrote. ban nga wax ci la yow de defe naa ne dafa am xanaa da nga am xew yaa ngi ci li nga sa togg beeg yëpp ñu ngi koy dégg Njogo. man nii damaa mujj mute la sax li nga. non parce que yaa ngi doon jëndi yaa ngi doon fi nga doon am na li nga doon oda ak lu nekk yaa ngi ci am. en fait su ma demee kër ga dañ may déranger moo tax léegi damay préférer toog ci place bi. place bi jeex ba soog a ñibbi. dëgg la nag comme dama guddee ma doon wax ne damay war a lekk ci yoon bi ay yow doon dégg. ayul dama mujj xam naa ne dégguloo ñu ma ne xaaral ma. waaw parce que dama doon bañ suñ xel nekk ci te duñ ci lekk. alhamdulilah maanaam dama ne bésu tamxarit bi njëkk ci gàddaay gi bésu ajjuma la ajjuma mooy premier muharram ci at mu njëkk ci gàddaay gi mooy tombeek le 16 juillet 622 gannaaw juddu yonent yàlla Isa alayhi salaam. Ibnu Hajar nag nee na lu tax July 16. non 1900 bi 1900 moom da nga koy bàyyi 1900 barki démb. 622. 622 après Jésus-Christ. I'm so sorry. bul def après Jésus-Christ de. ok duma ko bind. déedéet mën nga def rek AC parce que AC firiwul après Jésus-Christ mën na firi nu mu tuddati mën na tudd maanaam ci juddu yonent yàlla Isa mën na nekk Christian era mën na nekk leneen waaye juddum la du après moom xam nga judd du après moom nit ki déedéet ci juddoom 622 bi mu juddoo ba mu mat 622 moom la ñuy wax fii maanaam buñ ne 2023 bi firiwul ne 2023 après Jésus mais 2023 bi Jésus juddoog léegi après la naissance léegi nag est-ce que 33 ans la dund est-ce que 120 ans la dund ci kaw suuf yàlla rek a xam dañuy wax ne ñetti yonantu ñoo dem asamaan kenn ki dee fa kenn fi des fa kenn ki dikk kenn ki dee fa kenn ki des fa kenn ki dellu si yonantu sallallahu alayhi wasallam moo dellu si yonent yàlla Idris moo fa dee alayhi salaatu wasalaam yonent yàlla Isa des fa waaw yonent yàlla Isa moom mi ngi ci kaw dina ñëw ba rafaahu llahu ilay deewagul léegi nag Ibnu Hajar li ma leen wax nii Ibnu Hajar moo wax ne gàddaay gi préparation bi yëpp ci muharram la moo tax te mooy weer wu njëkk gannaaw bu yonent bi defeek ñoom pacte ba pare mu ne moo tax ñu tàmbali at mi ci weeru tamxarit wante gàddaay gi dëgg ci weeru gàmmu la am gàddaay gi ci weeru gàmmu la am leer na yonentu bésu altine la jógee Makka yegg Medina bésu altine
bésu altine premier fanu rabiul awal la génnee Makka. juróom-ñetti fan waaw bésu mooy lundi bi mu juddu yonentu lundi la juddu, lundi la gàddaay, lundi la dajeeg boromam, léppam lundi la sallallahu alayhi wa sallam. lundi la jógee Makka, lundi la jógee Médine. waaw lundi la jógee Makka. lundi tam la yegg Médine. mooy premier rabiul awal an 1 ci hijra. bu doon ci weeru tubaab mooy le 16 septembre 622 la génnee Makka. yegg Madine juróom-ñetti fan ci weeru gàmmu muy le 23 septembre 622 la yegg Quba benn dëkk la bu nekk ci banlieue Médine. léegi nag dugg na ci biir Medina. bu ngeen demee Medina da ngeen dem ziyaare ji masjidu Quba julli fa ñaari rakk du dem ngeen fa ñeen Yaasin ak Fatima toog Njóoba ak yow naa ñi ci kii bi yëpp dem nañ fa mu ngoog law bee neex a jàngali pël. loolu wala wax de nee na law be moo neex a jàngal pël. la wax 23 septembre 622. waaw la yegg Quba. bisu lundi la woon tamit. bisu lundi boo fi jógee le 16 lundi boo amee une semaine mooy le 23. moo fa ne le 16 la ak nga wax ne ci la àgg Médine. déedéet waxuma loolu de le 16 la fi jógee. la gàddaay. yegg le 23. le 23 622 à Ouba. maanaam dama joxe ñaari le 16. 16 bi ma njëkk a joxe boolu mooy dama ne calendrier bi premier muharram en 1 mooy tombeek 16 juillet 622 mais en réalité yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jógewu fu 16 juillet mi ngi jógee Makka 16 septembre mooy le premier weeru gàmmu en 1 yegg Medina le 23 septembre maanaam yegg Quba le 23 septembre. Quba moo nekk ci banlieue Médine mais nag biir Médina centre moom ajjuma la fa dugg. ajjuma la fa dugg déedéet le 27 bu fekkee ne ñu ne ñeenti fan la fa am dugg am na ñu wax lu ëpp loolu waaye li gën a siiw mooy ñeenti fan maanaam bi mu yeggee altine ba ajjuma la continuer dem Medina bi muy continuer nag génn Quba tuuti rek la ko farataay juma jot moo tax ñu tabaxal ko foofu ñu biri koleel ko fi benn juma am na juma ju dend ak masjidul Quba ñu koy woowee masjidul jumuati fa la njëkk a julee ajjuma. C'était le 27 septembre 622 fukki fan ak ñaar ci weeru juddoom wi sallallahu alayhi wa sallam muy bés bi mu juddoo. 27 septembre. information yi doy waar laa leen di wax li waa ji naan lu doy waar laa leen wax. waaw mu ngi. We need a special class on the Seerah of the Prophet. Insha Allah sallallahu alayhi wa sallam. Donc mu ngi noonu Quba la njëkkee gannaaw ga la kii Quba nag ab turub teen la woon teen ba lañ mujj tuddee dëkk ba yonentu sallallahu alayhi wa sallam ba mu ñëwee fa la ñu moom fu mu yegg rek fokk ñu bricolé fa luñ jaamoo yàlla moo tax koona buñ mën a nekk ci Amérique nañ fexe am fa jàkk ak nu mu mën a toll ndax yonent bi loolay sunna dégg nga de léegi nag boroom xam-xam yi dañuy wax ne ci jamonoy Seydina Omar ibn al-Khattab la ñu décidé def jamono ji yonent bi gàddaayee mu nekk suñu histoire donte weer yi mu ngi fi woon at yi ñu ngi fi woon waaye bu njëkk dañ daan bind rek duñu leeral dañ lay wax rek muharram nangam waaye duñu wax atum nan
ñu ne ci jamonoy Seydina Omar nag bi Seydina Omar yilifee jullit yi c'était atum fukki at ak juróom-ñaar gannaaw gàddaayu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu tombeek 638 ci lañ décidé ne calendrier bi nañ ko tàmbalee à partir de la hijra du prophète sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam ndax dëgg-dëgg mënoon nañ ko tàmbalee ci juddoom mënoon nañ ko tàmbalee ci rañaanam mënoon nañ ko tàmbalee ci biñ ko yónnee yooyu yëpp rëy nañ lool waaye nag bi nga xamee ne ci la gàddaay ci la lislaam dëgg-dëgg taxaw nag ci la lislaam moom mooy gàddaay gi mooy dëgg-dëgg jamono bi nga xam ne lislaam génn na ci ak faiblesse am doole ba faw ndax ci la état am ci la indépendance am kon bu fekkee ne français yi ñoom le 14 juillet mooy seen kii yéen américains yi le 4 juillet mën nañu wax ne l'islam le 16 juillet la am indépendance déedéet waxin la rek xam nga tamxarit moom weer la mois bu sacré la déjà yonent bi sallallahu alayhi wa sallam it wax ci lim ci wax ci woor muharram ndax ba mu demee Medina fekk na sax yahudi daan woor ashura mu ne leen lu tax ngeen koy woor ñu ne bésu tamxarit bi ci la yàlla musaloon Muusa ci Firawun yonentu sallallahu alayhi wa sallam ne leen ñun ñoo leen gën a yee ci Muusa ndax ñun ñoo nekk ci li Muusa newoon daal di ko woor digle ñu woor ko wax nañ ne sax yonentu bi muy nekk Makka sax daan na woor tamxarit balaa waaye bii nag daf ko gën a feddali ñu ne weer bi la daan ëpp li muy woor à part weer koor déedéet dafa ne déedéet waxal am na ku ko wax de Sha'ban mooy baraxlu waaye wax na ne weer wi gën wax na ne koor gi gën gannaaw weeru koor mooy weeru yàlla woowu ngeen di tuddee tamxarit loolu wax na ko nee na koor gi gën wax na ne gën ci julli guddi gannaaw farata julli guddi gën ci koor gannaaw weeru koor tamxarit julli guddi waaw gën ci julli gannaaw farata mu ne mooy julli guddi parce que xam nga guddi moom kenn du la gis waaw moo tax ci la lixlaas gën a yombee gën ci koor gannaaw weeru koor mu ne tamxarit waaw boobu loolu mooy loolooy ndéggatal bokkul ak ngistal mooy nga wane ko bi nga koy def ndéggatal mooy nga def ko ba noppi kenn xamu ko nga di ko waxtaanee waaw te waxtaanee ko nag dafa bari ñëw rek sa bureau commencé ëbbali ñu ne waaye yow lu xew nga nag man daal biig moom nelawuma dara nangam ak nangam waaw yonentu nag nee na ku ngistalu yàlla exposé say jëf yowmal xiyaamati ku ndéggatu yàlla déggal say mbon yowmal xiyaamati waaw man sama allahu moo tax lixlaas rek moo am solo yàlla nañu ko yàlla may waaw donc boo weer wi loo ci mën a woor nga woor ko soo ko mënul nga woor au moins juróom-ñeenteel bi ak fukkeel bi ndax fukkeel bi yonentu sallallahu alayhi wasallam wax na ne ki ko woor yàlla dana ko baal bàkkaari at mi jiitu maanaam fukkeelu fan ci weer wi ñu nekk le 10e waaye nag comme yonentu sallallahu alayhi wasallam yahudi daan nañ woor 10e bi dafa noonu nañu wuuteeg ñoom nañuy woor 9e bi ak 10e bi nañu woor 10e bi ak 11e bi maanaam bul woor 10e bi rek bàyyi boo mënee bu woor 9 10 11 pare defe naa mooy le 27 ak 28 ak 29 ci juillet waaw boo ko mënee nga boo ko mënut nga def 27 ak 28 soo ko mënut nga soo ko woor 27 rek 28 rek waaye bu woor 28 rek gënul
na nga ko booleeg benn bu ko jiitu ak ba ca topp wala benn ci ñaar yooyu. ok. Oh, 9e, 10e ak 11e. waaw 9e mooy taasu'a 10e mooy ashura. mais imam mën nga woor yeneen fan yi tamit après. loo ci mën a woor rek mu baax. boo wooroon weer wi yëpp sax mu baax. tàmbali woor bi sax balaa jour ashura bi tamit. dégg muharram déggoo mu ne weer wi gën koor gi gën mooy weer wi ñu tuddee muharram. ok. comme weer mooy lay wane loo mën a woor ci muharram rek nga woor ko. ok. ngir lan ngir roy yonantu sallallahu alayhi wa sallam yonantu xam nga dafa baax ba lu mu ñuy digal rek moo ñu ciy jiitu. moo tax dëgg royukaay moom la. mooy koo xam ne ni ngay jëriñoo ciy waxam di jëriñoo ciy jëfam noonu ngay jëriñoo ci xaalam. maanaam diggante waxam ak jëfam amul distance. di nga dem ci docteur boo xam ne moo mën ci docteur yi lu mu la wax ci wàllu médecine bul werante. ingénieur boo xam ne loo soxla ci ingénieur yi doo weranteeg moom waaye bu jëfee rek nga ne accam kooku nag du yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam mooy sangu ñooñ suluk. waaw kenn du yonent yàlla Muhammad. allahu akbar allahu akbar. ashhadu an la ilaha illallah. ashhadu an la ilaha illallah. ashhadu anna أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. لا حول ولا قوة إلا بالله. حي على الصلاة. لا حول ولا قوة. حي على الفلاح. لا حول ولا قوة إلا بالله. حي على الفلاح. لا حول ولا قوة. الله أكبر الله أكبر. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. اللهم رب هذه الدعوة التامة الصلاة القائمة آت محمد الفضيلة والوسيلة والعافية آتني ما سبقنا في الأمر. alhamdulillah. Tey de gàddaay gi lañ bëggoon waxtaanee waaye waxtu wi jeex na te tàmbaleeguñ ko xanaa waaw foog ñu waxtaanee gàddaay gi comme ñu waxtaanee gàddaay gi li waral gàddaay gi li ko jiitu ak préparation yi yonentu sallallahu alayhi wa sallam def yëpp ak ya ko ca fekk ak kéemaan yi ci yàlla wane ak ba mu yeggeeg na mu yeggeeg yi ko dab ci yoon wi sallallahu alayhi wa sallam ak lenn ci fukki at yim def Madina ba nim fi jógee ci ñaari fan ci li gën a wér ci weeru juddoom ñu bari dañuy wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nim juddoo fukki fan ak ñaar ci gàmmu noonu la fi jógee fukki fan ak ñaar waaye loolu wérut ndax boo jàngee Limaamu Suhayli nga xam ne téere bi gën a mag ci téere siira mooy ar-Rawd mi ngi ciy wax ne boo jàngee siira da nga xam ne yonentu sallallahu alayhi wasallam ajam gi mu aj te mooy aj gi mujj aj xajjatul wadaa bésu Arafa bésu ajjuma la woon te bu fekkee bésu Arafa ba bésu ajjuma la woon mooy bésu alxames ci la weer yu tàmbali ndax alxames bu dellusee mooy juróom-ñetti fan
ajjuma ba ca topp mooy juróom-ñeenti fan te arafa mooy juróom-ñeenteelu fan ci tabaski. loolu li muy firi mooy bu fekkee ne weeru tabaski wi alxames moo doon bés bu ca njëkk tamxarit ga ca topp su fekkee tabaski gi 29 la tamxarit ajjuma lay tàmbali su fekkee tabaski 30 la tamxarit samedi lay tàmbali. weer wa ca topp di safar su fekkee ne tamxarit 26 la safar samedi lay tàmbali su fekkee ne safar tamxarit fanweer la safar kon dimanche lay tàmbali. weeru safar woowule rabiul awal mooy gàmmu moo ca topp su fekkee ne safar 29 jours la kon weeru gàmmu woowu dimanche lay tàmbali su fekkee ne safar 30 jours la weeru gàmmu woowu altine lay tàmbali. donc weeru gàmmu woowu su tàmbalee altine mbaa mu tàmbali dimanche bu dimanche ba dellu see mooy ñaata fan bu fekkee ne dimanche la tàmbali bu dimanche ba dellu see mooy juróom-ñetti fan right? 8 jours kon 8 jours kon altine ba ca topp ñaata lay doon 9 kon altine kon bu fekkee ne weer wi altine dimanche la tàmbali kon weer wi mënul am 12e jour bi mënul tombeek altine mukk. altine encore. déggoo li ma la wax bu fekkee weer wi dimanche la tàmbali kon deuxième jour bi mooy altine. altine naan 12e jour bi mënul nekk altine ndax bu dimanche ba dellu see 8 lay doon. altine ba ca topp 9 lay doon donc 12e jour bi mënul nekk altine. bu altine ba nekkee kon peut-être 16 lay doon wala nangam. bu fekkee ne weer wi altine la tàmbali bu altine ba tàmbali 8e jour la bu dellusiwaatee 16 muy 16 kon 12e jour weer wi yonent bi gaañoo muy weeru gàmmu mënta nekk altine te yonent bi moom altine la gaañoo sallallahu alayhi wa sallam. kon li muy firi mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li wér mooy 2e jour ci rabiul awal la fi génn ndax boobu rek moo mën a nekk altine bi mu fi jógee maanaam li gën a wér mooy soit muy altine bu njëkk muy premier jour bi di altine wala 2e jour bi di altine te imam Ibn Hajar nee na 2e jour bi di altine la muy thani rabiul awal. léegi nag am ñu juum ne bëgg a wax thani shahr rabiul awal ñu ne thani ashra rabiul awal. moo tax ku la ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam fukki fan ak ñaar la judd ci weeru gàmmu génn fi fukki fan ak ñaar ci weeru gàmmu xamul li muy wax. fukki fan ak ñaar la judd moom mooy li wér mooy li siiw waaye fukki fan ak ñaar ci weeru gàmmu la fi génnee la fi jógee loolu mënta nekk historiquement mënta nekk. deuxième jour rabiul awal rek la mën a nekk ci li gën a wér. deuxième jour. parce que altine bu njëkk ci weer wi premier jour lay nekk wala 2e jour. altine ba ca topp 8e jour lay nekk wala 9e jour. altine ba ca topp ma nga nekk ci 17e jour yi wala nangam du nekk le 12 mukk. moo tax le 12 bi moom génnu ci àdduna ndax amul le 12 mënta nekk altine te altine qataan hadis yi wér yëpp wax nañ ne ci altine la fi jógee. dégg nga jamonoy zawal ci néeg Ndey Aïcha radiyallahu taala wala qabla zawal booba tisbaar jotagut. xam naa nag yëf yaa ngi bëgg a xumb waaye julli jot na maa ngay julli ji. kon nag yal na yàlla yombal yëpp yàlla nañ ko fekkee ay déwén bu ñëw gën a neex incha allah dinañ dugg tuuti ci gàddaay gi ajum altine nu mu tuddati alxames mercredi bii di ñëw. Fatimatu mi ngi wax affaire siira bi fan yële Fatimatu Ibrahim ñu ngi doon wax ci affaire peut-être benn programme boo xam ne week-end yi lay doon mais boobaa ak zoom bi peut-être boobu mën na nekk siira mën na nekk tafsir mën na nekk leneen dinañ ci gën a waxtaan incha allah. incha allah. yal nañu yàlla may yàlla ci ci at mi defal ñu suñu zahir ak suñu baatin ñu ngi leen di baalu ak di leen baal di ñaan yàlla baal ñëpp. amiin yàlla boole baal amiin yaa rabbi amiin yaa rabbi amiin yaa rabbi salaam